أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi del siwaat na tey ci sunu darsa Miftahul Xayri wa Miglaaqu Dayri incha allah tey ñu ngi fas yéene àggale baat yu taqaloo waaye fas yéene jeexal incha allah geneen wàll ci wàll gi nga xam ne tàmbali woon nañ ko. kon tey ñu ngi doore fii di xarfu qaaf incha allah ba xarfu yaa bu ko defee ñaar fukki arafi ak juróom-ñett jeexaat waneen yoon incha allah bu defee ñu dalaat waneen xët bu soobee yàlla. qa li ma qalima na qa ri naqari su ri qa suriqa ta ma ra kamara ma ka ra makara du tu ki du tukki la yu ba layu ba xu li ba xuli ba fa ru la faru la mi ti na mitina ja mu na jamuna wu yu ma wuyuma na bu na nabuna sa na ma sanama ta ri na tarina ha ra ba haraba nu hi ba nuhiba na bu ha nabuha wa xu la waxula ja wu la jawla a lu wa alwa ya ru na yaruna fa yi na fayina ju li ya juliya. kon lii moom moo ci desoon incha allah bu ko defee ñu ubbiwaat waaye xët téere bi jeexagut waaye ñaar fukki araf yeeg juróom-ñetti jeexaat na jeexum ñaareel. jàngoon nañ ko benn yoon jàng ko maas ko mu taqale ko ñu jàng ko maasaat ko mu taqaloo kon jeex na incha allah ñuy boir waneen xët bu ko defee fii liñ la fi bàyyiloo xel rek mooy xarfu ha bu mujjee ci baat nii leen koy binde gis nga ko xarfu ha bu mujjee ci baat nii leen koy binde kon salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.